asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd sallallahu ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan nag yàlla dolli dal ak jàmm dolli tawfeex si réew mi lii ma leen di jox nii remède bu doy waar la tegtal bu doy waar garab bu doy waar si wàllu jabet la kon lii diabétique yi ñoo ko moom li ma leen di ñaan rek mooy képp ko jëfandikoo app biñ la wax muy fukki fan ak juróom demal seetaat si suukar nga comparé ko ak suukar bi nga amoon bi ngay commencé jël garab bi loo si am comme résultat woo ma nga wax ma benn diabétique nag du ko jël di ko rëccu muy ñetti garab yi reenu dédd ngay wut dédd mooy la Afzeliya africana reenu saalaali reenu saalaali ak xasum yiir da ngay wut si reenu saalaali bi juróomi reenu dédd bi juróomi reen xasum yiir bi juróomi xas nga dàmmate ko moom sew baxal ko si litre ndox ak genn wàll su baxee fukki minute nga wut sa carafe def ko si di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo dee su jeexee nga doon ndox ba mu sàlli nga dem defaraat soo ko defee fukki fan ak juróom dama xool si suukar diabétique bu ko jël day doo ko rëccu lii moom maa ko may diabétique leen wax nag ñii du rek tension muy tension bu yéeg nañu xaar maa ngi ñëw si kàttanu yàlla ngeen partage yi li au maximum fu diabétique ne si àddina bi na ko jot jërëjëf